محمد وآله وصحبه وخديمه وأجوته وسلم تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. فقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين فجأني بما بي فجانا باخ مميت والبقاء جانا فجأني بما بي فجانا باخ مميت والبقاء جانا فجأني بما بي فجانا باخ مميت والبقاء جانا قولي قول يخرج المرجانا والدر والياقوت وسجانا. jërëjëf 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 siyaare naa leen ñu ko wax kër gi ñu def waaw ni na la def ba leen di aw te bu boobaa ngeen di ànd ak ñoom di ko indi di ko dugal ci camion di ko dugal ci camion kawe na njort lool wax dëgg yàlla kawe na njort lool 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 dañ ci am waaw gone yaa ngi ñëw waaw ñu ngi leen di lim bi xam naa daa wi ak bi déwénati di leen ñaanal nga yàgg fii lool ci réew yàlla kawe na njort rek yàgg fee ñëw dina kawe na njort lool taala lamp bi taala ma lamp bi waaye nag dafa lëndëm sama njaboot yi daal mag yi waaw bëgg naa nga ñaanal leen waaw ak jigéen ñi waaw waaw ñu yàgg fi lool ak sama doy mag yi bu soobee yàlla lii ñu def bu déwénee yàlla nañ def lu ko ñoo ñaanal seen bopp waaw alhamdulilah ndax lii bu daan ñëw tey daaw da ngeen cee teg lu ne toll ren ngeen tegaat lu ne toll xar yi moom daawul ñëw moom ren ngeen ko ci boole nag far maam seet ay seen xale daay day neex day gën a neex nag sax sant naa rek sant naa sant naa bëri démb sant naa démb sant naa tey te su xam naa ne subaay raw wallaay sant naa mbay sant naa bu baax a baax a baax a baax xam leen ni it cant googu ca sëñ Ibrahima la loolu laa ko jëlee te da ngeen sant ndax bu cant googu amee yàlla dana sant bu yàlla sant lépp sant wallaay sant naa mbay taxawaay rafet na lool ndax waxuma la jëf ji waaye pas-pas bi moo ci am solo pas-pas bii ngeen ko defee ñoom ñi ngeen ko daan defal fañ tëdd ak góor ga maam Cheikh Mbaye seen xol sedd na wallaay ñu ngay bëgg ñu ngay bëgg tey maa leen ko wax tey bëgg nañ lool bëgg nañ lool tey bëgg nañ lool tey bëgg nañ lool waaw dëgg yàlla am na ñu ngi ñëw jigéen ñi waaw waaw ñu bëgg bu déwén bëgg bu déwén ne ngeen ñaanal ko ñu am na ko sonn ak mu ne xanaa ku nekk ci yéen rey nag jënd nag waaw loolu ñëw na tey mooy li ñëw na tey tey da ñëw na mooy lii tey ndax ñu ko defee wax dëgg yàlla moom doy na jot ko seet na lool waaw ñaari xar yaa ngi kon nag jaajëf du soxna ndu ñu waat ci jëkkër yi ñëw nag ñi nga def yaa ngi sëriñ jërëjëf loolu day law ñëw ci yéen ñëpp waxuma la yéen waaye day dem ba njaboot bi di ko def waxuma lay xar waaye mu doon ay xar ay camion ak i nag ngeen koy defee nii njaboot bi dana leen ci aw loolu waxoon naa leen ko daaw ci kanam la nekk sant naa ndax maanaam lii moom damaa mënatul woote wax dara sax wallaay mënatumaa wax yàlla xam na ko ndax taas da ngeen maa sagal ndax sagal gi mooy maanaam pas-pas bi ak wóolute gi ak yaakaar gi ak dolliku gi ndax tey sëriñ bi mënoon naa dem ngeen ñëw ci man ñu dem nañ sëñ Xalil waaye at mu njëkk ñu ne ah waa kat Alaaji Cheikh Mbaye di daanañ ñëw waaye dañoo mënta bañ a ñàkk ñëw waaye benn bool lañ indi ma yëg ne kon ñëw ngeen waaye ñàkk pexe leen indi waaye ba ngeen ba daaw ba ñëwee la ngeen daan andi sëñ bi man heure bu ngeen commencé a andi sëñ bi bu ma fekkuti da nga naan wool ma Xalil ma ñëw taxaw bala ñoo taaj bool yi ma ne wool ma Xalil ma ñëw taxaw kon lépp laa daan gis man it la ko daan wax ma yóbbu ko maa ko doon séddale kon ni mu daan tollu xam naa ko ngeen ñëw daaw mu romb noona ren nag ngeen ñëw moom ub làmb ji xanaa bu déwénee moom ci bitti ngeen di génn lamb ji moom ngeen ko moom den moom déwén moom ci bitti ngeen di génn moom ndax lamb ji xaritu leen ci kon nag loo wala mun a wool sa mbàkk ñu mun a ko xoolal date bi sa yàlla sa mbàkk séddale kon bu yàlla doog yëf yi dox ba egg si ci te ñaan yàlla guddal sa fan yàlla yokku sa wér te saa boo gestoo gis ñu barke Xaadimu Rasuul sama waajur yi ne nga leen di ñaanal bu baax nga leen di ñaanal bu baax a baax ndax bëgg nañ bu baax yéeg nañ ñu yërëm nañu lépp loo xam ne ñoo ngi koy def
mu manqué ci ñun ñii ñoo ñoo kon ñoom yàlla leen yàlla yàggal suñu kanam di ñaanal tamit suñu soxna yi ak di suñuy ndey ñii di suñuy soxna ñoom it jàmbaar lañ liggéey bi depuis ajuma ba léegi ñu ngi ci liggéey bi ñu ngi ci naaj bi ñu ngi ci taal bi ñu ngi ci liggéey ba nag di génn seen ñax di génn seen alal dañoo def seen ay sas di ko joxe tout tànk yi dañoo def sas ñoom it waaw kon ñoom it dañ leen ñaanal ñoom it jàmbaar wàññi mu ne ci benn lay commencé te xaalis lu mu bari bari boo ci génnee benn moment kon nag commencé leen jëm ci kaw comme ni ngeen ko def ni ngeen ko waxee léegi rek comme ni nga ko waxee suñu rakk yi topp ci man tamit te ñoom ñëpp ci man lañ topp sama ginnaaw lañ topp déggal ma loolu nag alhamdulilah keroog ba ma waxee ci suñu groupe bi na leen damaa bëgg kenn ku nekk nag ma jox nangam ci màggalu nga am ñoom ñëpp ko matal loolu war a am ñoom ñëpp ko matal daal di yéen fi ne daanaka mën ngeen gën a faral ci seen Cheikh Lo ak seen Cheikh Mbacke ñi mën nañ gën a faral de waaw lii yàlla xam mën nañ gën a faral xam naa waaw yëg naa ko wallaay dama ko yëg sama xol damay xam ne luñ def rek seen xol la ca nekk ëpp yàlla xam na ko wallaay yàlla loolu am kontaan naa waaw xam naa ko de dama ko yëg nga yor 505 ba fàttewuma ko sëñ Cheikh Mbacke nag maa génn ko àndoon ñu ànd fii di fi dal bala ngeen a ñëw ma defar dal bi boo ñu yónnee nag bi man la ñuy ti maay teeru la ñuy wax lépp loo doon taalu bi danga ma sa doon sëriñam maa ngi yéen dañoo yàgg walaay dañoo yàgg tam ma sa rafet nag bu ñu masaana rey nag bi damay dem ne ko sëñ Ibra bool yi de buñ ko toggee ci mën la jëm si waaye nag jox ma tànkum nag mu jël tànkum nag ba xaaj ko jox ma nga xam ne ndawal bu ñorul gëlaay commencé di jël balaa may ñor te bu ñoree da koy yanu andi nii ba yàlla dogal ñii am nii ngeen di daal ñi togg di andi kon nag du asaar lii day dëgg gis nga suñ borom dëgg rek tey dëgg parce que loola ba muy xew xaw ma woon ne dana dox ba def nii parce que booba ñun ñëpp a ngi fi te booba xaw ma woon ba xam maa fi ba sëñ bi wala sëñ bee ma fi bàyyi yàlla xam na ko xam nga xam moom kon léegi bu demee ba nii kon la ngeen nekkoon dëgg la man it dama nekkoon dëgg la ñu ànd ko tey moo looloo waral ànd bii tey ba lii di xew ba na ngeen ko doon defale sëriñ bi sëñ Cheikh Lo mu ñëw sëñ Cheikh Mbacke mu doolee ko ba ñëwaat ci man nii tey ngeen boole ci ay xar daawu ci ànd bu ëllëgee leneen ak leneen da ci ànd loolu moom dama leen ko ciy fàggul sant naa nag bu baax te ngeen góorgóorlu te xam ne lépp dina baax kenn ku ci ne fa nga nekk góorgóorlu te tege ci yoon te xam ne lépp dina ko fekk ndax yàlla kenn mës ta gis nga di suukar di saxle kaani yàlla li muy man lépp lu tooba bu tawee ci kawam la nga fa dugal lay saxal kon nag li ngeen tooba suñu borom dana ko saxal sax googu nag du yam ci la nga ko joxoon dong ndax boo ko joxee kembu gerte dana ca boole mbooñ dana ca boole kubéeru gerte ga dana ca boole leneen ak leneen kon lii nii lay demee ndax li yàlla rek a tax ci sëriñ bi la ñëw jóge ci sëriñ bi dem ca yonent bi alayhi salaam jóge ca dem ca yàlla rek a tax ndax lii waxuma la dara lu mu tuuti lu mat téeméeri nit danañ ko ñam te am na koo xam ne bu ci ñamee rek seen aajo yëpp faju waxuma la aajo yëpp faju waaye aajo yu julli yëpp mën na ko faj kenn nit kon nag yàlla nañu suñu borom defal te ñaana ko waaye nag li ma leen ci waxale yóbbaale leen ma ndax jëf ji daa rëy ci laa bokk de bu ngeen ma ko waxoon danaa ci dugal dara ah ci laa bokk de comme dootuma cee dugal ba ngeen ñëw dugalaa leen ma nee leen ci nga bokk kon nag jërëjëf sëñ bi naa gërëm naa loo ma daaw ni nga ko mën a joxe nii damay teew man dana naan teew yu ci bari bari sëñ bi dañ naan yëkkati leen ñaari bool jox leen loolu ndaw nay at xam nga tey ñu nga joxe ko ñu delloo siwaat leen ko loolu daane na demu ci boole am lu ci boole lu ci daaw ànd xar yi daaw ci ànd xar yi daaw ci bopp nag yi leen daan andi waaye xar yi daaw ci bopp ba noppi leen daan jox ñu joxewaat ko xar yi dañ la jox nga delloowaat leen ko luyeen la lépp doone xam ñu kan nag leer jërëjëf ànd ak nag leen ak ñun ñëpp ñu ñaanal ko yàlla may ko fan wu gudd ba yàlla yëggale seen i yéene yëggale yéene bi tam fekk ñu fi nag ñoom ñii de moom nii jàppuñu ay taalibe waajur ñu jàpp ndax sëñ Cheikh Mbacke yàlla na yàlla yokk leeram man li ma magee bariwul mam rakk la ma defoon baax lool saa yu ma egsee mun a ab ma defoon mu toogal fi mu toog mu xelli café yëkkati mbeñe jox ma ñuy waxtaan ci politique lu ne dañ ci daan waxtaan kon loolu yàlla nga fi yàgg ci naan ok li may dëggalee loolu maagalu ngaabu damaa dem siyaare sëñ Cheikh Lo mu ne ma dem ba ci Cheikh Mbacke mu ne ma demal siyaare ma dem fa siyaare sëñ Cheikh Mbacke mu toog ni ci photo ci Cheikh ma bëgg a dem mu ne ma toogal ci Cheikh
yéen da ngeen a bokk ci kër gi da ngeen war a gis lu fi def ndax kenn mënu leen nekk dara yéen a ko gis seen teg tool parce que sëñ Bam nga ma toog fi keroog kilifa yi fa ñëw yëpp keroog ba ñëw keroog sama dafa ne yéen da ngeen war a toog ci ndax lu fi xew dana tool yi dañ ko bokk daa waral loolu bokk daa waral loolu bokk daa waral loolu kon yàlla gën a amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi kontaan naa sant naa alhamdulilah alhamdulilah tàllal leen yéen ñëpp seen loxo wax amiin am wax amiin dafa seen soxla far dafay fegu naqar xéewal yi daal di leen di wëree ñëpp na wi weeray safar aljana yees xéewal yi bees safaan ñu teggi seeni tiis li fekk bisu màggal di wees kenn du fa seeru aw na xare ku weddi nii nga laaj ku xam Seex Saaliw ko wax ma gëm ku yeewu def ko muy bisam mat laa ci bis bi doon safare màggal gu jàll yokku am yoonu murit gàddooti ndam mariti rus ñoo ñàkk ku jom te ñàkk teew feex niw sakar màggal gu jàll yokku am yoonu murit gàddooti ndam mariti rus ñoo ñàkk ku jom te ñàkk teew feex niw sakar ku di murit jóg jot na kat yi mbaalu ko mooy nga perte kat yi sa sas yu góor góor lool mooma di te jëbbitam de fi safare Màggalu Tuuba 18 safar réew mi ni ngeen yeewu gaaw ca kaay junubar jëm ca bit bu mag ba nekk weeru safar réew mi ni ngeen yeewu gaaw ca kaay junubar jëm ca bit bu mag ba nekk weeru safar jógal sa jóg jot na ta fàtte saw naxar bit bu mag ba ñëw na moo di weeru safar ahmadu ne màggalay far sun naqar ci sunu xol ak sunu kër weeru safar ahmadu ne màggalay far sun naqar ci sunu xol ak sunu kër weeru safar magal gi moo waral murit fàtte na xar wa sababom tukkim ba fii sawri safar bu demu toon wallaay kon dara dunu jar ñooy yes ci dun bi bon gëre fonko safar Màggalu Tuuba 18 safar bu demu toon wallaay kon dara dunu jar ñooy yes ci dun bu ben gore fonko safar moonu musal soo saki njar buddu kono ko moom bit bu seti ñuy mosi yar moonu musal soo saki njar buddu kono ko moom bit bu seti ñuy mosi yar borom Tuuba moonu musal soo saki njar buddu kono ko moom bit bu seti ñuy mosi yar nan santati borom Tuuba bu wér te sax ci sopp ko to kay fonkal safar nan santati borom Tuuba bu wér
te sax ci sopp ko te koy fonkal safar xol bu ko sopp booba xol du yëg na xar laaj ko ne def tuuti ci bis ba fi safar joxe ba jeexal xol ba fi ànd ko loolu daal man moom laay ñaan man dinaa ñaan yàlla guddal fan yi ba lépp fekk leen jërëjëf ndax da ngeen may seede yéen a may seede kon nag yëpp dañu lay war a seede jërëjëf on est sans xol seet wala alhamdulilah sant naa la bu wér tey ñaan maa gën a sant maa ngi ñaan lool ñaan lépp baax waaw ñaanal ma gone yi waaw incha allah ah ñaan rek ñu tege ci yoon waaw danañ tege ci yoon ndax lii mooy tege ci yoon man ko tege ci yoon yoon wi bu leen ko bàyyi dégg ngeen góorgóorlu leen lépp dana leen ci fekk yàlla jërëjëf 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 sant naa daal bu baax xam leen ne sant naa kontaan naa waaw waaw ndeysaan waaw dëgg la voilà ci continuer rek waaw waaw gone yaa ngi waaw nii nag surtout nag boo nekkee ci kër da ngay indi njaboot gi ñu xam kër gi waaw ndax jamono dafa mën a soppee kenn ku ci ne fa nga toog rek waa toogal sa njaboot kon nag nii la rek góorgóorlu leen baax gone yi dégg ngeen ma kër gaa ngi nii kenn ku ne yàlla bi mu bindee taxul doo jël lépp jox kenn ku ne dafa am lu mu lay jox satadoo bee moo def ndox mi yëpp ñu soxla ko muy forage mais mbedd mi dañ cee jaarale ci woo mais fu kër gum romb ñu ñoo di robinet dugal ci kër gum romb ñu ñoo di robinet gis nga sama robinet bii ci bu ma amul ndox maa ko teg sama bopp bu ma fa génnee maa ko teg sama bopp bu ma rootulee maa ko teg sama bopp kon nag kenn ku ne da ngay fonk sa alal te alal ji fii lépp a ngi fi sëñ Saal mi xam na ko dégg nga jërëjëf déwén ak ndeysaan waaw macha allah moom nga ko tuddee woon sek mbégte far borom Tuubaa dongo ka am mu jërul di wër Magaluk Tuubaa 18 safar ku mënta am ganaar di wut gileem di tër borom Tuubaa dongo ka jar man du ma nar nañ jéem a góorgóorlu te jéema dooni gor gore di mooy def la nga man 18 safar nañ jéema góorgóorlu te jéema dooni gor gore di mooy def la nga man 18 safar nañ jéema góorgóorlu te jéema dooni gor gore di mooy def la nga man 18 safar amin ci barkeb Seyxuna Cheikh Muntaxa magal bana dooti fi mel ni bi xana di waajalaat beneen safar amin ci barkeb Seyxuna Cheikh Muntaxa magal bana dooti fi mel ni bi xana di waajalaat beneen safar Magaluk Tuubaa 18 safar yaa ma ni romb sa bi ana li Seyxi Ahmadu Bamba dama bëgg ñëpp naan Bamba mboolem ku nekk ci baas bi rek nan delloo jukkal borom Tuubaa ci woy yi nga xam ne si Ibrahima Diop almachan yi moo ko woy mboolem ku nekk ci baas bi rek yaakaar naa Bamba ñëpp ko man ñu ànd delloo ci jukkal borom Tuubaa parce que weeru safar bi يا من يروم سبي أنا لشيخ أحمد بامبا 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 رمت ما آل بسلم من بعد أحمد بامبا وبكل الوجود جميعا في أرض أحمد بامبا الأولياء نجوم وشمس incha allah rafetati benn lañ koy benn famille benn famille benn famille waaw dëgg la laay dëgg la amiin amiin Ndiaye amiin Ndiaye ñu fekk amiin ñoo ñaanal seen bopp waaw
ndeysaan tabaarkalla tabaarkalla jërëjëf bu soobee yàlla sax ñoo ñaanal seen bopp ñun moom ni ma koy waxee toujours rek la sëñ Ibra Lo daan wax nee na ñaan gi xottu fetal gi lañ yor waaye kuy jam lu awrab boo ñëwee ci kër xottu fetal gi jox ko bal mu roofal la ko ci fetal gi jamal la ko kon nag booy sox nga lay jamal rek di tiire muy jam kon nag ñoo ñaanal seen bopp kon nag jërëjëfati rek sant naa bu baax gërëm naa sant naa gërëm naa dañu suñ borom jàppale ñu ànd li ñu ànd liggéey bi xeewal yi gën a bari lool ba yéen yëpp àgg ndax xam naa ne ku ci def benn yéen a nga julli wala mu ëpp ko kon yàlla suñ borom andi kattan andi wér te guddal fan wi ba lépp fekk ñu fi moom daal cant gi am na commencé waaye amatul yamakaay surtout yéen kon nag jërëjëfati yàlla na suñ borom gën a dimbali gën leen a defal taw fi waaw waaw dañuy gën a banda dañuy gën a yokk sax waaw waaw kon ay naa ngi koy wax ba dem mbaalo di bandee ndox mi nii ma ne ko lii rek génn muusu ndox gi rek yàlla mën na cee def këru àjjana sàkkaa mu toll nii ndax loo xamante ne nii gën gaa néew lu mat téeméeri nit dana ko naan kenn nit yàlla jéggal na ko mu naan te mu jéggalaale la wala yàlla defal ko këru àjjana mu naan te mu defal yàlla xàmmeewut benn fukk kon doxin woowu ñu ngi ciy sant te xam ne loolu rek a fi ne ndax moom ala kulli aal raas moom am na boo yëgut ci raas bii yëg ca beneen raas ñi defut ci lu baax ña nga ca organisé yi Wally Seck ak yeneen ak yeneen yu ñu xamul waaw wala ñoo ne ca yeneen kon yooyu kenn ku ne dafa am yu moomoo xañ na ñooña loola lañ moomoo waaye yéen li ngeen moome bu leen wàlli yaan nag waaw bu leen wàlli yaan xam leen li ngeen doon ak fi ngeen bokk ndax nit ku ne lii ëpp di dignité mooy nga xam ki nga doon xam ki nga doon nag mooy nga xam fi ngay jiw say jiw woowu nag ni ngeen ko sellal te xam fi ngeen koy dugal xam ne ëllëg du doon yëfi xalil du doon yëfi seen Cheikh Lo du doon yëfi seen Cheikh Mbacke sa yëf lay doon loo bëggul nag ñu tàllal la ko ñu teg ko sa loxo bu ko ji ndax boo ko jigee bu saxee sab loxo lañ koy teg ñu ngi ko teg ci loxob kenn ñu ngi ko teg ci loxob xalil naan ko yaay sëriñam yow ma ko fa jiwoon la naan kaay ci xalil toolub xalil nga ko jiwoon waaye kaay suñu yóbbu ndax loolu ndokk nag loo xam ne boo ko sullee man koo gàddu jëriñ ca nit jëriñ ci sa bopp jëriñ ci mbooloo nañ ñu ci góorgóorlu baax mooy jëf ju sell kon nag jërëjëf déwénati sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp bismillah شكر لي ميسر العسير ما اختاروا لي بلا مسير رددت بالله وبالرسول من خالف الحق وللفصول رأني الإله من شرك ومن كل نفاق وشهادة من فرأني من غيب نفسي بالنبي صلى عليه بسلام النبي الذي لم أرى خيرا ولا أراه في شيء هدى ونولا محمد صلى عليه بسلام وسيلتي له ولي قاد الكلام أسأل كونتي الخسيدة قارئة لعادة مفيدة يا حي يا قيوم صل بسلام على الذي جاء بأعاذ يا من كفاه ذا الغرور والنباء ولي يا رحمن يا رحيم يا حي ويا قيوم يا مكرم يا ناجاك عبدك القديم ساسلا مسلما على مزازي الغلا شيخ القديم سب سب من نالا أمو مرم ونالا شيخ القديم سب سب من نالا أمو مرم ونالا خادم رسول أحمد من جخنالا ساخل بأكسارو من لونالا sëriñ bi man dootuma wet yëg naa la yaay sama wétal fim ne man gis naa la yaa ma gënal ndey ak i baay wax naa la def naa la ndey te def la baay ber naa la def ma sa doom te di ma wuuf ngir yàlla nampal ma kon saleeri sibtu balla ku dul sëriñ bu mag bi man wan naa la ginnaaw di daw sëriñ bi wut si naa la xam nga ni yow saa waaji man gëm naa la am naa
ci yow cofeel gu rëy mos naa la bëgg sëriñ bu mag bi man xaddaala bayni wa bayna kulli man xadmaala leerug cofeelam moo ma may ay xaala tudd turam moo nuy fegal aw jaala yow weesu ngay xut booki ay ab daala lépp lu baax te yëg ëllëg yow daala yow weesu ngay xut booki ay ab daala lépp lu baax te yëg ëllëg yow daala xaddaratul ilaahi yow yaay njiit la foo nee jalañ kenn dootu wax ngir weg la bu ëllëgee banni murit kiiraay la nañ xam ni Seyxunal Xadim xadi jàlla moo tax ku lay sóoru xamul bur yàlla nekku la xam fop am nosam jébbal la sëriñ bi daal ku yàlla buur bi ber la te ku ko ber yàlla borom bi cër la sëriñ bi daal xam naa ni moom ku baax la te selli mbir mbaaxam gi sa xar baax la sëriñ bi daal xam naa ni moom ku baax la te selli mbir mbaaxam gi sa xar baax la kenn xamul mbiram xanaa bur yàlla kenn man la wax ci moom lu dul kéemaan la addi borom ku baax macha allah lii de moom da nga ko war a def bànd lii daal moom وصحبه وتقبل مني لوجهك الكريم قبلي تائبا إليك بأستغفر الله به أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من ظواهر ومن غيوب أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من ظواهر ومن غيوب أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من ظواهر ومن غيوب سألته بحق وجه الله مغفرة من جملة المناحي تبت له من جملة الصقائر محى الكبائر ومن ضمائر غافر اغفر كل ما تقدم وما تأخر وما بينهما فهمني العلم وزدني حلما وعملا وأدبا وفهما ربي لكشف العلوم النافعة واجعل حياتي من شقاء مانعة اكذب لي الأسرار والغوامض يا خير من كشف شرا غامضا لجمح جميع ما تفرق لدى قطي من القير وصف القلدا لقد لدى تفكر الأعظم يا ربي بكن والتعصما قلمي يا هب لي يا أكرم في التلاوة خيرا كثيرا منك والحلاوة بارك لي اللهم في حياتي واجعل فؤادي وطن الآيات هب لي كوني بشر كل من يدور سعدك كرمت وفرت الكل يا خير مرسل عليك صلاة تبها أجل المسكة كسف جانا وغستنا من عليك سلام أرفع يسار البنكة رابيا يا مفتاح حن جلتا وخبر دا زعزعت وجعل والفكا كسجا قلبي وكل عميته بفزلزي يا سيدي يا مصطفى يا ذا الندى صلى عليك من هداك سندا
يا سيدي يا مصطفى يا ذا الندى صلى عليك من هداك سندا ma ne ko lu tax nga wax ko mu ne ma kilifa ya fa ñëwoon bari nanu lool bi ñu dencee ba noppi ñëpp lañ jox kàddu ñu wax ba yeggal waaye moom bi mu jëlee kàddu ba mu waxee la mu wax daa mel ne kilifa ya fa newoon kenn waxatul kenn ku ne wax ja mu wax daa dam mu fay wax ne ma la mu wax mooy ba ñëpp waxee ba noppi moom muy wax la mu wax jëkk a wax dañ leen yéen ñi fi daje tey taxaw kii ba denc ko soxna si ba denc ko na ngeen bàyyi xel yéen ñëpp ngeen di bàyyi ko kenn ku ci nekk na jàpp ci seen xelam ne ndax suba soxna si du ma ñëw wétali si ko fii mu tëdd nee na kàddu yi nee na ba mu ko waxee moom ba mu taxaw daal di jooy. yaay Cheikh Mbaye la. mu ngoog mu ngoog mu ngoog mu ne ma damaa daal di jooy. ñu ngi xoolal kilifa gii li ñuy ñëpp wax ak moom li mu wax bu ngeen fi bàyyi ko ne kenn ku ne jàpp ne yaay njëkk a ñëw wétali si ko fii mu tëdd. kon su ngeen jógee fii na ngeen bàyyi xel seen diggante seen borom ak unité loolu kilifa bu koy wax na la wóor ni am na yàqinte suñu borom. ma ne ko xanaa xamoo ne Xalil moom la newoon ci sëñ Cheikh Lo mu def ko ci Cheikh Mbacke Lo moom la Cheikh Mbacke Lo def ci Xalil man ba may tuut tànk di ñëw ci sëñ Cheikh Lo moom lañ ma tudde muy sama turandoo mu ne ma ne ko saa yu ma masaan ànd ak sama wéyjur bu góor bu may ñëwee sëñ bi moo ko nuyoo la may njëkk a wax maag sama papa day toog fa moom waaye la may njëkk a wax mooy Cheikh Mbacke Lo bi ci néeg bi marché Ocass yoo xam ne dara su ma jógee ci sëñ bi fa laay bàyyi sama papa dugg nekk Cheikh Mbacke Lo te bu ma fa ñëwee yow laa fay fekk Cheikh Mbacke Lo heure bi yàlla defee mu doon sëñ Cheikh Lo ci kaw suuf heure bu ma nuyoo sëñ Cheikh Mbacke Lo su ma génnee ci yow laa yem Cheikh Mbacke Lo mosut a sori sëñ bi waaye yow it mosoo sori sëñ Cheikh Mbacke Lo loolu sax de moom doguma la moom sëñ Cheikh Mbacke nee na ma sëñ Cheikh Lo di nit ñi ñu bari dañ naan bu ma ko nuyoo mu ne demal ca Cheikh Mbacke waaye am nga loo ma ëppalee moo wax de ma ne ko lu ma la ëppalee mu ne ma di sëñ Cheikh Lo daan wax nit ñi da leen dem leen ca Cheikh Mbacke waaye yow nit ñi nag bu ñëwee dañuy jaar ci yow soog a ñëw ci man moo wax li ci làmmiñu boppam yàlla xam na kon nag jërëjëf loolu rek laa doon seede ngeen xam من حجل بسلام تطيب لي توبايا مع دار السلام صلى وسلم عليك بجميع آلك والأصحاب ربك سميع أزكى صلاة لي تجود بحداك مع سلام لي يشقر عداك يا خير كل والد وما ولد صلى عليك من تحال خير عافية وخمي وخط وكفنا المسلمة ونجي كل مسلم ومسلمة ونجي كل مسلم ومسلمة وأولنا يا ربنا حسن الختام عند الممات وخدني يوم القيام وأغننا يا ربنا حسن الختام عند الممات وخدني يوم القيام بجاي خير من سفى الأمراض ووهب المرغوب والأغراض محمد طبيبنا الهمام المبري الأمراض والأسقام وسليا عليه ثم سلما وآله مع سراب الكرماء مفلع المسؤول بالدعاء وخوفي المريض باستسفاء وللناس أيضا ساده الله شفاء وفيدا يا من يروم دف كل داء فلا تفرق بدن بشفاء ودم عليه في المساء والصباح وأغلس تنال شفاء وفلاح باسم ربنا وجاء المصطفى صلى عليه ربنا كما استوى باسم ربنا وجاء المصطفى صلى عليه ربنا كما استوى باسم ربنا وجاء المصطفى صلى عليه ربنا كما استوى سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام مت وسلام ور وسلام خيول وسلام قدفا وسلام أجنا على المرسلين والحمد لله رب العالمين شيخ محمد الفضل nuyu bu baax di leen ziar di leen masaw di commencé waxtaan bi waxtaan nag bu yàgg dañ koy tënk rek ci ñetti kàddu dañuy jox Serigne Babacar Ndiaye mu wax ci turu taalibe yi mag yi taalibe yi ci kër gi ndaxte comme ni ñu ko doon defee Porokhane noonu lañ ko bëggoon a defee ndax daayira bu ci nekk ñu jox la kàddu waaye nag bu digg dafa xatte xam ngeen ne
guddi na te nit ñaa ngi préparé seen i xéewal pour mën ko yekk moo tax dañuy jox sëñ Babacar Ndiaye mu wax ci turu taalibe yi nekk ci kër gi yëpp su paree Abdou Karim mi nga xamante ne nii moo yor kàddu kër gi wax li nga xamante ni mooy jëm ci kër gi ak programme bi nga xamante ne nii diggante daaw ak ren am na fi ak li ñu dëgmalaat ci programme xam ngeen ne kër gi bis bu set ñu ngi dox ci ndigal yoo xamante ne nii day aju ci kër gi su sëñ Abdou Karim pare sëñ Xalil nag daal di def ñaan daal di waxtaan ak mbooloo mi kon noonu lañ koy tënkee mu nekk nag jotaay boo xam ne xam naa ne dafa xaw a xat moo tax ñu bëgg a tënk kàddu yi kon dañuy jox sëriñ Babacar Ndiaye rek mu. sëñ Ibrahima Khalil Lo ñoo ngi lay nuyu ci turu mboolem taalibe yi yeesalaat nag la yeesaloon bu yàgg mu jaar fa mu jaar ba ñëw ci sëñ Cheikh Mbacke Lo ñu yeesalaat ko ci yow te mu di ak taalibe te ak taalibe yaakaar da caa am solo te yaakaar nañ la yàlla jàppale la te dimbale ñu ñun itam dimbale njaboot yi nekk ci suñu gannaaw te déggal ñu ndigal dégg ndigal yéen ñi fi toog di ay mag ak yéen ñi fi toog di ay ndaw ñoo ngi yëkkati kàddu goo xam ne kenn ku nekk lii may bëgg a wax yaakaar naa ne mi ngi ci sa xol mooy li ñu tax a jógee ca kër ya di ko waajal daaw ba mu ñëw ba tey di bés bi sëriñ bi ñëwoon di 18 safar ngeen bàyyi yite yépp ngir seexul xaddim bu ñuy wax seexul xaddim nag kenn ku ci nekk dafa am sam seexul xaddim moo doxale sa diggante ak moom loola nag moo ñu téye fii ki dox suñ diggante tey ak suñ seexul xaddim mooy Ibrahima Khalil Lo mii fi Cheikh Mbacke Lo bàyyi muy escalier boo xam ne bii ci Cheikh Mbacke Lo ngay jaar sëriñ Cheikh Mbacke yal na yàlla yokk leeram sëriñ Cheikh Mbacke Lo yal na yàlla yokk leeram ci barke yonent bi liggéey bi mu liggéeyaloon ay wayjuram liggéeyal ko maamam liggéeyal ko baayam yàlla na ko yàlla fay fa mu jëm yaakaar yi ñu amoon ci moom te toxal ko yóbbu ko ci njaboot gii li ñuy wut ci ñoom lépp yàlla na ko yàlla boole defal ci barke Seexul Xadiim wax yi du gudd ndax yaram mën naa daw waaye nag xel a ngi dal donc yi fi doon wàcc daaw ak daaw jéeg yépp tey contrôlé naa ko ñu ko fi def bariwul xam nga lu waral loolu xel mu dal ak yaakaar ju tasu waaye bu ci loolu amoon ku wax jooy mbaa ko joxe loxo boo gisee lu la neexul nga dem sa yoon waaye tey gisuma loolu yàlla na ko yàlla yàggal maa ngi nuyu ñëpp sëñ bi jaañ ak ñi fi nekk ñëpp bu ma limee juum ñu ngi delluwaat feddilewaat suñuy laxasaay fas yéene doon ni taalibe te lay taalibe la koy jëriñ lépp itam yàlla ñu ci yàlla ak yonent bi dimbale ba njëriñoo ko waaye yow itam nag waaw góor yaag say rak waaw góor jigéen ñi itam sëñ bi dana ci ñëw waaw leen góor wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ndax bis bii ngeen ñëw kat ñëpp bëgg nañ seen kër mel nii wala ñëpp bëgg nañ lu mel nii waaye nag loolu yombut boo ko amee da nga ko war a sant cant gi nag dañuy wax rek ne ku sant yàlla dolli moo ko njëkk a wax boo santee suñ borom dolli kon nag foo toll war ngay sant ci waxtu wu nekk li ñu fi boole nag du ñaar du ñett lenn képp la muy Cheikhul Khadim bisu tey bii moom amul kenn kuy wax lenn lu dul Cheikhul Khadim xam nañ ko nag moo tax it wane ngeen ko jëf ngeen ko ndax xëy na li mu jëf moo rëy ba tax li mu am mën a rëy lool ndax damay wax ne sëñ Bay Jaxate rek ko xam wala boog moo xam ci moom leen ndax da ko xool jàkk ne ko Mbàkke sant nga cant bu gën cantut waaye yëgal ni sa may gi tudd keneen ku dul yow yàlla ay yëf la ko may yow nag dalaa sopp ba jëmmam la may kon naka ngay def sant ko te santaane liggéeyu sant te liggéey boobu képp ku ci ñëw na nga ko sant mooy lii ñu nekk tey kon luñ ci am rek sëñ Tuubaa danañu sant yonent bi danañu sant te xam na ngërëm moom
yàlla danañu sant ndax moo digleen sant la in shakartum la azidannakum ku santul nit nag doo sant yàlla man lam yaskuru naas la yaskuru Allah loolu moo ñu fi bàyyi moo taxit ñu daje fi nekkuñu ci caaxaan nekkuñu ci dara ku ne xam nga li nga nekk yàlla la ñuy wër yàlla yonent bi la ñu joxoñ yonent bi Sëriñ Tuubaa ko liggéey ba am gërëmam ndax bam naan ko nabiyyun lahu sha'nun azimun mubayyanun huwa al-Mustafa al-Mukhtar wa huwa al-Mu'ayyan nubuwwatuhu qabla al-baraya bu xadin jalat lahu saxbu xiina al-jahli fi tin yoxsanu lu waaye waxoon na ca delluwaat lu mel nii taxul mu di ko wax kooku mën na waayam du fanaan biti kon nag fexeel ba mu doon sa waay nag bis bii moo ko santaane moo ne woon day leen ma ko santale ba ak seetee loola nag sëñ ma Tabara Mbay wane woon na ko ba sëñ bi taxawee ñibbi si ñëpp di ko sant dane woon xool ko mu jàkku xamul lu mu ko wax mu ne ko Mbàkke fa nga tolloon bay làbbali saw fas ku fa mas a toll téenu doyoon na lépp liggéey te téewu laa xamati ko ci suuf yow laa mas a dégg tubaab bi wala nga ne tàll leen ma ñaanal leen waaye keneen ku mu doonoon da nga naan ñaanal leen ma ba xam lu mu fay fekk kon nag kooku moom mën na waayam te suñ xel dal na ci moom loola Sëriñ Tuubaa lañ koy sante di ko cant waxtu wu nekk waaye bis bii nag da ciy wone taalibe yi gis na nag ni ngeen ñëwee sëriñ bi gis na ni ngeen def ci wàll yëpp ndax sëriñ Cheikh Lo ngeen fi daan fekk ca mbaar ma ndax mën naa ne màggal Tuubaa li fi fekk Cheikh Ibrahima Lo bëriwul ndax 1900 kii la dem ba 60 te sëñ Fall diggante boobu la ko woote sëñ Cheikh Lo ngeen fi daan fekk ca mbaar ma daan ànd ak moom bis bi mu neex lool ñu jàppoon ne foofu la mën a yem waaye bi sëriñ Cheikh Mbacke ñëwee mu neex lool ñu jàppoon ne foofu la mën a am waaye ba fii ñu toll nii mu yàgg lool neex na lool ndax ñëpp nee nañ neex na wala boog li ëpp nee nañ neex na loolu moom mënees na ko wax kon nag sëriñ bi lépp lu mu leen defal ci ay teraanga xëy na man bëgg na lu ko ëpp waaye loolu day lu mu yéene woon rek def la yi toll lépp lu ngeen ko defee it yéen am ngeen pas-pas bi te wane ngeen ko ndax jóge ab dëkk ay nangami kilomètres ñenn ñi def fukki waxtu di fi wàcc heure bu nekk gis naa fi ñoo xam ne bi ñu wàccee ci man lañ yem waaye réeruñu te ni nga leen xoolee xam nañ ne sonn nañ waaye boo leen waxee li ñu leen ñi ko wax mooy alhamdulilah rabbil alamin ndax negam accident looloo rek doy na sëkk ñoom murid yi nag wane ngeen seen bopp ndax ñun ñii ci murid lañ bokk sëriñ bi ci murid la bokk bis bi moom kenn ku nekk da nga ciy def rek boo ci defee fay lay xam boo ci defut it doo tee sëñ bi moom dem sëñ Cheikh Lo suñu sëriñ ba neewoon taxaw ci gaar naan saxaar gi dem na déqii na fi dem na ba àgg ci gaar doo am benn bagage nee da ngay fexe saxaar bu dem wala waga wu ne nga sànni cay bagage ko fu gaa yi àggee kenn du la ëppi bagage te loolu wér na ku la dàq liggéey yàlla ëpp may ko sa turam ku la ëppi tappale lu mu manti amit la nga cay wax mooy nu mu def ba am ko la ñuy wax waaye kenn du ne da koo liggéey loolu exemple la ci am loola nag maa ngi ci jégalu bu baax a baax ci li nga xamante ni nii jot na cee am li ci des nag mooy suñu doxalin ak kër gi xëy na loolu sax mu cëpp solo ndax gis ngeen ni kër gi am na aw doxalin bu ñuy doxee moo di ne yéene nañ kenn ku nekk daayire bu nekk wala jiitul daayire dëkk bu nekk boo ñëwee ñu jox la appartement baa ñu jox la caabi baa ñu jox la wàccuwaay woo xamante ni wax dëgg yàlla da nga xam ne kii kat bu ma amul sama kër it am naa genn wàll ndax bu leen jàpp ne mukk muy taw ngeen di tooy daa neex sëñ bi wala da ko ci jublu bu leen jàpp ne mukk seeni taal di fay da koo neex wala xat-xatloo gi wala ñàkk a tëdd ci fu ñoŋ da koo neex xëy na nag li olof di wax lépp daa mënut a daj fépp moo tax lenn ci ñenn rek lay mën a àgg loola nag damaa jàpp ne man mu tuut nii ak sama xalaat bu gàtt am na ci loo xam ne buñ ci bàyyee suñu waar suñuy xalaati bopp yaakaar naa ne dina mën a mucc ay ndax basang yi ñu toog bu ko kenn defutoon yi pexe yaakaar naa mën nañoo toog ci suuf waaye bu ñu yàlla dimbalee ba nga xamante ni nii toog nañ fi tey wala am nañ ay basang nii yaakaar naa loxoy doomu aadama dugg du ci loola nag am na sémb moo xamante ni sémboon nañ ko fi daaw moo di ne sëriñ bi am na lu mu leen bàyyi lool loola wax nañ ci jàll mooy fii ñu toog ak bâtiment bii ngeen jàkkaarloo loolu ci turu taalibe yi la nekk yéen a ko moom dañ doon wax ngaaw mooy ñaar yi fii ñu toog ñuy tembe ak fii sañ xel yi génne loolu taalibe yi moom ku nekk sañ nga caa ñëw kenn ëppalewu ci sa morom man ak yéen ak ñëpp ci bokk yam loolu wan nañu ginnaaw waaye naka lañ koy sàmme ak naka ngeen fi nekkee ak faaw daa muñ koy saytu loolu dem na Poroxaan am na fa am na it ngaabu sémb nañ fa mbaar moo xam ne yéen ñëpp gis ngeen ko kenn ku nekk gis na ko juróom-ñeenti xëy lañ fa xëy juróom-benni ajjuma ak ñeenti talaata su ma ñeenti alterné su ma juumul ak ci koor gi mu toll fee mu toll ñi fi nekkoon ba di ko xëy di ko liggéey ñi ngi fii wax naa leen ko
daayira Touba bi Cheikh Lo Ndiaye nekku fi waaye dinaa ko waxaaleel ma daayira bu nekk ci kër gi ameel nga daayira Touba bi loo war a jox muy àllarba joo xam ne war nga koo jox ndax bu suñu xel demul ci yéen ba ñuy woote Ndóom baa ñuy woote Mbel Xawul ba 50 ba Ndiireen ba Musnaax ba Diag ba Kaffrine ba Colobane ñoom ñoo tax lu fi sampe ñoo ko samp lu fi set ñoo ko buub loola bu amee nag ñoom ñoo fa nekk yéen ñi sori te mënu leen a ñëw kenn néewul taalal oto bi ñëw jaxaseb ciment baa nga def leen am na noo mën a ñëwee ndax booy ñëw doo dox am na fooy jaar ci oto ngay jaar la ngay def ba mën a ñëw loolu boo ko jaaralee ci jaarukaay bu accès dana mat saakob ciment baa mu mot ab peel baa mu mën leneen soo ko ja defee yaa ko moom kër ga nag lañ fa def moomu duj ko ak lu ci waay man di def sëñ Xalil moomu ko keneen waxi nopp kon yéen a ko moom lañ fay def nag mu rafet wala mu mucc ayib doonub sag seenub sag la suñub sagam man bu ma fi jóge woon tey jii du tudd sama kër du tudd dara te bu ma fa demoon it du tudd sama kër it kër taalibe yi di tudd kon képp koo xam ne ab taalibe nga mu àgg wala mu rafet wala nu mu mënti mel sab sagam jamono nag dafa yàqu ba loo wax woote ca mu nur ay dóor baa mu nur yi tappale baa mu nur wutum xaalis ñun nag loolu fekk ñu ci ndax yaakaar naa ku joxe kër gii nga xayma ko mat téeméeri million boo doon wut jaay ko def sa poos moo gën a yem te waxi kuy du waxi ku génn àdduna waxi kuy bu saxee ña fa nekk la kon ñun wutuñu dara ci taalibe yi pour am koom mbaa dara waxuma nag ne taalibe yi dañoo xalaat ne ñun dañu wut ci ñoom koom déet damay leeral ndax jamono daa du tànk te wax léegi daa yaatu da ngay toog fii téeméer di la dégg junni di la seetaan nga wax ba noppi ñu interpréter ko nu mu la neex waaye ku joxe téeméeri million loo xam boo ko jaayoon tey jii suba bu mat téeméeri million nga joxe ko ci ginnaaw ka nga koy joxe boo wootee nit ñi ña ko jox ne leen ñëw leen ci war nañoo mën a ñëw sama xalaat bu gàtt kenn ku nekk nga yërbu ku nekk sa téléphone li muy def crédit ak connexion at mi xajut ci kër ga loolu lañ ko xamante te yaa ngi cee dox say soxla loolu nag sama xalaatu bopp la du xalaatu sëñ bi man nag buñ ma fi tegee ne ma damay wax li ma bëgg a wax su ma noppee ku ne na ko gisee nag yaa xam ngeen baal ma yaa xam na ko gisee waaye sëmbu mbir te doxut ñett koy def ñàkk gëm la nga nekk ñàkk am patience ñàkk gëm li nga xamante ne nii moom la yàlla defal ndax boo gëmee ne yaa ko moom te mënoo koo ñàkk kër gii buñ ko amutoon tey fu ñuy màggale ñun ñii bu ñu amutoon sëñ Tuubaa fu ñu amee safar ci lan la ñuy nekk am nañ sëñ Tuubaa nañ ko fonk mais bi ñu amee sëñ Tuubaa ba pare daa woote sëñ Fàllu woote màggal gi waa léegi buñ ko amee ba pare wut fu ñuy màggale war nañ ko wuttu buñ paree war nañu wut nu ñuy màggale ak lu ñuy def ci biir yi kenn ku ne toppatoo ko buñ ko defee ci biir yi war nañu wut fu ñuy fatu loolu ñoo ko suñu bopp inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim loolu la suñ borom wax jant bi su ma ko génnee waxuma la nga fóot weer ko sam néeg da nga koy weer ci naaj ma wool ko waaye waxuma la nga génn jant bi nga fóot weer sa biir naan yàlla wóolu ma déedéet yàlla neen am na loo xam ne bàyyee naa leen ko ndax am xel yàlla attiilu ko kenn nag du kenn ku nekk dala ko bàyyee waaw yàlla nag du delloo ñaan wala yu'ajjilu llahu linnaasi sharra isti'jaalihim la wax lu ngeen ma wax dégg naa ko waaye dama koy téye ba mu woyof ci yéen ma jox leen ko waaye sëriñ bi lu mu wax xool na ko ba xam ne atteen ngeen ko ngeen def ko sëñ Cheikh Gaïndé Fatma nee woon dee leen laaj taalibe yi lu ñu am da koy def fu ñu xam ñun nag liñ leen di laaj jaaru ci suñuy numéro jaaru ci fenn bu nga ñëw dee gis fi ngeen ko def liggéey ba ca ngaaw lañ jët ay taalibe def nga xamante ni aslamtu nafsi lañ seq soo ko génnewoon li fi sëriñ bi def ak yenn ci bokkam yaakaar naa yenn taalibe yi danañ ne lii mënta nekk loola la koy firnde dama cay wàcc mooy matlaay yii ngeen toog kenn ku nekk amoon naa yéene nit ku nekk nga ñëw ñu jox la matlaay yaag sa njaboot nga dem tëdd téeméeri matla la moom lañ tàmbalee ci poroxaan bi maam jënd jëwriñ dama koy tudd su ma ca àggee rek ndax ku ko def dama koy wax bu ñaawee moo ko def bu rafetee moo ko jëf muy Mamour Diop nii dama sëñ bi waxal li nga bëgg daanu ko def bañ demee ba tëkkal ba yëfi jafe lool mënuma am fanweeri matla wala ñeent fukki matla juróom benn fukki matla yi moo ko jënd matla bu ne ñaari junni xam leen lu mu jar muy téeméeri matla lam ca joxe kon bari na lool te bu kenn ku nekk defoon ni moom te lam am bëriwul waaye pas-pas la ko defee maa ko fekk Ndakaaru waxuma waxi xaaral ma dem du ñëw wakaalu ma ko wéefu ma ko liquide la ma ko bañ jox bu réeroon maa ci des mu ñu ñoom jënd ko ñu gis ko taalibe yi ku nekk gis nga ne bu dee benn mat laay am nga ko jox nañ leen loola aw doxin la woo xamante ni ñun ñoo ko sombi pour bëgg koo ànd ndax ñun kat baatin bi bàyyi nañ ko sëriñ bi waaye zahir ji lañuy réglé zahir ji nag dañ leen wax ni ñu koy réglé loola moom dama leen koy wax sama xalaat gàtt nag laay wax ndax looloo tax may wax loola nag dara jiituwu ci ñu ko sëriñ bi daan defee toolu àllarba ñu ko daan joxe loola fi mu toll nii wax dëgg yàlla am jàmbaar ngi lool gàcce nga la am ndax kenn du ko ci kër gi gis waa Ngomeen ñu teg seeni palaat wala waa Ndiireen
wala nga dem waa 50 gis lañ dereese ca kaw toog naan ay yaafus lañ amul fenn ak màggal moom kenn dàqale wuñu ko loolu wan na ginnaaw waaye dañoo bëgg ñu am weneen doxin boole ca loola jàllaat ci leneen loolu lañ bëgg waaw ndax baax na ak baaxul nag moom wax dëgg fa yàlla am sëriñ bi yëg na ko xam na ko sëñ Cheikh Mbacke bi mu fiy nekk màggal gi melu woon nii ku yokkut da ngaa wàññi sëriñ bi yokkoon yokku na ndox mi def na ci ay kamtulaay kattanam pour fexe mu mucc ayib defe naa ne fii boo génnee kër gii kër goo ci dugg ngàbb na bandi rooti mbooloo mu ñu toll nga yilif leen ñetti fan yàlla kenn rooti wutum ndox loolu ànd na pas-pas bu ngeen ñu fi bàyyee xëy na ay yaafus waaye agum ca loolu daanu xëy da maylu si dana xottiku dana ñaq bay tooy xëpp sëñ bi yori kale jaar fee may rupeer jaar fee ak ñi nekk ci kër ñu di ko lijjanti kenn ku nekk ak ca la ngay def loola nag bu amee ba ndox mën a am fii kër yii yi fi nekk matut juróom fukki nit ñu mën a rootim ndox ñeen jegee lu ëpp téeméeri nit ñetti fan yàlla kenn ku nekk di def lu mu bëgg a def amum ndox loolu xam ngeen ne peddu pexee yàlla waaye daal pexee doomu aadama ndax yàlla bu ko doon def kër yi njàkkaarloo am ndox kenn amu ci ndox loola nag lañ leen bëgg a wax ne leen duñ ci wéet ndax yéen a ngi ci te kenn ku nekk la nga man joxe ko sëñ Cheikh nga am ne woon na leen sëriñ bi ndab lay ñaane sëriñ bi li mu yor da ngeen di joxe li ngeen yor sëñ bi jox leen li mu am sëñ bi du fay kenn ci loxo kese sëñ bi sàllaa wallaay di kii ak yooyu boo ñëwee làmb sa poos la ca nekk daanaka yow mënu laa yóbbu garage gii nga ne mooy rek la seen màggal na koo sëñ bi sa bopp ngay nax ñi fa indi nag yi ëpp nañ ñaw demit ñi fa ëpp ndox ma ëpp nañ ñaw demit yaa ngi lekk loo joxewul di tëdd foo joxewul di naan loo joxewul waxuñu la nag ñëpp indi ay nag dee kon du jënd ko ndax nag yi daa ma koy toog waxuñu ñëpp indi xaalis yi soxlawuñ waaye kenn ku nekk nga yëg ne yow fii sa tolluwaay fi nga ko toll ndax loo jàmbaar gis ku la man nag samay kàddu damay soññee képp waxuma kenn waxuma wax ji adressé wu ma ko kenn sama bopp laa tàmbalee sama addiyee bopp joxe luñ mas a woote it ragal naa ne lu bari lañ cay def mooy ëpp la ñuy laaj nit ñi lépp li ñuy dundee danañ ko lijjanti suñu bopp li ñu waroon a dundee sax bari nañ ci luñ ci jël loo xam ne dañ koo dugal ci mbooloo bi waa ci taalibe yi ndax man batale sëñ bi damaa ñor lool li ci Abdou Karim it wax dëgg la ndax lépp décision bu ma ci jëloon mën naa wéy ndax waxi ku génn àdduna bu saxee ñay dunde ko fa bàyyi ndax tey buñ ko defutoon sañ Cheikh du jógaat naan lu tax defu leen ko déedéet man naa am nag la la cay fekk la ca loolu mbirum baatin la waaye loolu am na ñoo xam ne xooluñ yooyu kon nag loolu bu demee ñu defee kon ñu ëpp nam ko defee woon kon yaakaar nañ ne war ngeen a yaakaar ne xam ngeen ne bëgguñoo dem bàyyi leen gannaaw kon loolu rek ci nekk waaye nag wax ji ñu ngi koy jéggulu ndax buñ sañoon wallaay kër gi ku ñëw fekk fi li fa war a def lépp li nga war a fekk lépp te sa lenn du ci dem waaye nag damaa jàpp ne kuy defal suñu borom te ma jiite te war a teeti nit ñi bu ñuy def ci lu jëm ci yàlla waruma koo def man dong ndax bu ëllëgee bu ma ko defee ñu may fay mën nañ ne ma yaa ñu waroon a wax waxooñu kon bu boobaa àq jooju man lay topp waaye nag wax ji dana am ku def nga afalilahi alhamdu ku defut ñun liñ bëgg danañ ko am kon nag jërëjëf Abdou Karim ñi ngi nuyoo waat nag di sant ñëpp di leen ñaanal yàlla andi na leen ci jàmm yàlla tegaat leen ci yoonu jàmm wu ngeen delloo jàmm ndax li ci ëpp li ma waroon a wax ragal naa ne daayira yi dajaloo nag ñu bari kenn ku ne wax naa la ngay séq ak sa biir ak la ngay séq ak yàlla wax ji buñ ko toppee noonu dana gudd te ñi ngi ci wàllu defar reer bu noppee ñi ngi war a defar seeni bagage war a delluwaat ci jàmm liñ ciy toftal rek mooy nawet bii ñu jublu ñu soog a commencé yàlla na ko suñu borom barkeelal yàlla na ko suñu borom def ay xéewal yàlla na suñu borom def ñu muurloo ko yàlla na suñu borom def nag képp ku fi teew suñu borom sàmmaat ñu bañ teewawaat ko ñuy déwén waxuma la faatu de waaye bul wéradi bul am jafe-jafe bul ñàkk bul am sax loola naqari maa ngi leen koy ñaanal di ko ñaanal suñu bopp te ñu rafet nañ ci njortu bu baax a baax ndax sa jéegloo da ko daan wax daana wax ne bu may ñaan bu may yeewee ni ñëpp teew ndax damaa bëgg ñu tàggoo bis bi ndax lu ci bari bu ngeen tàggoo man ci bis bi mën naa yàlla mën naa dogalaat buy ñëwaat fekkaat leen ci moo tax bu daan yeewee danaan woo leen ma mbooloo mépp ñu teew ñu tàggoo bis bi bu ko defee bu noppee mu ne acca ba déwénee nag jàmm ñetti déwénee seen jooja ci tàggoo bis bi la ko daan wax kon nag tàggoo nañu bis bi tey màggalug ren 2026 wéy na ci jàmm nañ ñëw 2027 ba 2000 nangam suñ borom bàyyee ñu fi kon nag jërëjëf sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp di jéggalu ñëpp képp ku fi ñëw am lu la neex maa ngi ñaan yàlla nga ñaanal ñu bu déwénee danañ bëgg lu ko ëpp képp ku fi ñëw am lu la neexut ñu ngi koy jéggalu bëggiwuñ ko woon noona xañ na yàlla dogal loola wala
mbir demee noona wala comme ni ko Abdou Karim wax yëf yi ak séegul ci yow waaye bëgg nañ ba yàlla bu yàlla dogalee ñu dem ba ci kanam kenn ku ne waxuma la mat laa wala loolu waaye dañ la jox caabi néeg nga dëkk ca ñu ne la sab dala gi nii yàgg sa njaboot loolu lañ fas yéene yàgg naa ko wax sax bi fi seen biy nekk waaye ren jamono yii laa ci gën a del décision te yàlla xam ne ne looloo nekk ci samam xel nii ko Abdou Karim waxee ndox mi li tax manqué wut bu ngeen gisee kër gi li fi nekk ci baas te baas bu nekk bu ma leen waxoon li ma ko jënd tey kenn ku ne dar sa gémmiñ te kenn ku ne xamul lu mu jar te ndox mi amul mel na ndox moo ci sangoo wala sama waa kër sangoo ko yéen rek laa ko defal te baas yëpp am na ci baas boo xam ne 2 heures de matin laa ko root parce que robinet yi dañ doon tëj nga xam ne bi may nelaw 5 heures jot na bëgguma mu fees di toj maa toog xaar baas bi ba mu fees Abdou Karim mii ma batale ko benn baas bi kon loolu lañ leen di liggéeyal màggal gi heure bu ñu rombee tabaski bu ngeen gisee kër gi yomb nii mbooloo mu toll nii ni mu ko waxee bu ngeen génnee nii ñi ngi yor seen i paan di leen romb ñëpp a koy gis mbooloo mu toll nii ne ci kër gi am fi fan yii ndox manqué wut dara manqué wut xam ngeen ne liggéey nañ ci liggéey boobu nag suñ doole lañ ci def suñu xel ak suñu alal xaaruñ ci kenn ku ñu ci dimbali nag ñu jël waaye ku ñu dimbali wut it ñu dem suñu doole bopp fu ñu yam xam ne yam nañ fa kon déwén nit yi jërëjëf wasalaamaaleykum wa rahmatullah taal leen loxo yi te tàggoog bis bi Baye Bakar bisimilah. waxal nag ci mbas mi sa nit ñaa ngi jee ñun ñëpp yow booti na yàlla tin te nit ñëpp a ngi yoxee kay ragal gërnam ba mbagam ñi dem nit ñi bon bu ab samb ne call jur gépp jeex bu jur gépp jeexee damay sàmbe kon